dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi ñu nekk ay jàngat yu amam solo yu leen di faral di defal ñu daal di dikkaat nag si jàngatu bés bi li nga xam ne nag mooy xew jamono bi Sénégal lépp li ko waral nekkul dara nag lu dul ñàkk organiser ay élection solution bi lenn képp la mooy ñu organiser élection yi su ko defee mu jàll si jàmm Sénégal dellu fa mu dellu woon jamono bi dara doxatul loolu nag bu ñu ko waxee xam ngeen si dara ñun ñi di ko wax xam nañ si dara bi la jamono Sénégal politique képp la ñuy waxtaane si télévision yi amatul dara loo xam ne daal war nañ koo waxtaane luy jëmalee Sénégal kanam lu dul politique jàppal kii di président Ousmane Sonko bàyyil détenu politique yi jàpp nañ leen arrêté nañ leen bàyyi nañu leen ñii ñoo doon manifester fii nii élection yi kañ leen koy organiser loolu daal moo nekk coowal Sénégal bi la jamono ñu daal di dikkaat nag ak ay jàngat yi nga xam ne nag dañ ko siy faral di def loole lépp mu nekk ay jàngat yu am solo solution bi lenn képp la comme ni ñu ko waxee si début vidéo bi mooy que ne ñu daal di organiser élection yi loolu nag buñ ko waxee war ngeen a xam ne mooy solution bi balaa la dëgg boo gisee affaire bi gën a yëngu maanaam liñ naan sax dëgg mbir mi gën a kale mooy ñàkk dem gi ñàkk dem élection parce que àdduna gis nga état mën nañ ko baal lu ne ba mu des ñàkk dem élection parce que ñàkk dem élection moom loolu moom guddi gu bës setagul la loolu moom xëy na nit ñi ñoo koy sàggane rek mais loolu lu garaaw la parce que maanaam tey boo gisee exemple tey lépp gën a kale mooy dafa am loo xam ne mooy ñëw mooy le 2 avril président maanaam ñun dootuñ am président xam nga nag gars yi nag bu leen neexee ñuy lay kenn ku ne droit wala yu demee noonu mais li am ba am mooy dootuñ am président waaw ñun mënti nekk dootuñu am léegi loolu moo tax ña nga xam ne ñoom dëgg exemple tey ñooy war a mën a doxal réew mi ñooñu dañuy stand by dañuy taxaw parce que xam nañ ne réew mi le 2 dootuñu am président loolu mooy dëgg problème bi xam nga nag boo toppee politiciens yi ñu lay wax ay droit ki caaxaan ku mu neex wax droit bu la neex keneen ñëw dindi ko mais li wér te wér mooy lii léegi loolu noonu tey day créer li ñu naan psychose léegi bu créer psychose nag avant loolu dafa am lu ko jiitu woon parce que état ay projection rek la am état dencul benn dërëm ci poosam moom dafa war a fay ay bor war a jël ci nit ñi mais commerçant yu mag yooyu laa bëgg a ñëw maanaam commerçant yu mag yooyu ngay wax mais ñoom nañ la wax ñaata la ñuy fay c'est lañ daan fay bu njëkkoon mais parce que état abdoole bu amul fan lay jële ci nit ñi lay jële waaw mais parce que conteneur bu doon fay fi mu toll nii 5 millions 6 millions ngay fay ku doon fay 4 millions 5 millions ngay fay léegi kooku noonu tamit après mooy bu conteneur am génnee fan la koy mën a yokkee mais ci nit ñi rek la koy mën a yokkee ah parce que état maanaam la nga xam ne moom la daan baale la dul baale ah yàlla na fi yam mais gis nga bu continuer li ñu naan subvention yi la ñuy commencé tirer maanaam lañ subvention noonu ceeb ak lañ yëpp la ñuy commencé dagg waaw léegi buñ ko commencé dagg nag mu gën a métteeti gën a tarati waaw après tamit leneen la nga xam ne moom lañ doon jox ndéw di doole yi dañ koy mujj rocci parce que état bu yorul ci nit ñi rek la mën a jëlee parce que fii may wax ak yow nii ñoom fan ngay dem ñu lebal la fooy dem xëcc xaay ñu jox la mais parce que lu fi waay munti wax ay droit le 2 réew mi amatul président droit nag ku neex wax lu la neex ah mais ña nga xam ne ñoom xam nañ réew xam nañ le 2 Sénégal amatul président ah kon loolu mooy vraie psychose bi nga xam ne moom lañ créé. daal mooy guddi ñu toll nii xam nga doomu aadama lenn dafay dalal xelam muy yaakaar doomu aadama yaakaar dafay dalal xelam te sénégalais yi malgré que ñu ngi doon dund lu métti mais amoon nañ ne yaakaar ne 2024 bu jotee même bu fekkee ne sax ab cuune lañ nar a jox sunu réew mi mais nit ñi dañoo amee yaakaar ne changement dana am parce que président bi fi nekkoon nee na moom demul kon am na ay candidats yoo xamante ne jàpp nañ ne dinañ dem kon jàpp nañ ne changement dana am ku ne dana am nu mu yaakaaree am nu mu xalaatee parce que élection ngi am. parce que élection nag aussi dafay tàggatamee réew fallait que nag ñu nangu loolu aussi dëgg la démocratie la mais démocratie bu seer ci askan la moo tax man nanguma élection di bari ci réew man d'accord ma ci loolu parce que man même bu dee démocratie la mais démocratie bu cher ci réew la mais jàpp naa nag réew muy stable moo ñu mën a génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk nii mais réew mi guddi ñu toll nii pour mu stable dëgg nag wax dëgg yàlla mooy ñu dem ci ay élection nag dañ cee war a dem mu gaaw ñu génn ci jéem a xool leneen parce que tey jii jàpp naa ne bëri na fi tey jii sax mbirum politique yi ñu nekkee nii dara waral lu ko lu ñàkk a dem ci ay élection
buñ demoon ci ay élection jàpp naa ne même bu doon ne sax duñu tourner page à 100% mais dinañ ko def minimum à 80% ñu mën a nekk ci leneen métti nag dëkk bi fi ne nii wax dëgg yàlla métti na parce que lépp dafa tàggatee mi lépp dafa taxaw lépp a taxaw te xam naa ne ñoom kilifa yi xam nañ ko bu baax a baax mais nag dañoo jub ci ay élection te élection yi nag fi ne nii foog ñu génn ci pour mën a jëm ci kanam na ñaan yàlla rek mu doon jàmm ci ñun parce que élection li ci réew di jaari di tàkk bari na parce que risques yi ci nekk dafa bari mais kon nañ ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ñu salaam suñu réew mi parce que réew mi kat la ñu am élage réew mi la ñu am nañ yàlla defal ñu sutura ci réew mi ba lépp lu ñu ciy namm suñu borom defal ñu ko te mu doon li gën ci ñun waaw yàlla nañ ci mujj daal ak jàmm parce que daal gaaw na teel na yéex na war naa am amul ak nangam na doon ci jàmm rek bu amee ci nekkee ci jàmm rek bu soobee yàlla incha allah nañ fàttali lépp lu ci newoon waaw. effectivement élection day laaj xaalis day laaj exemple tey yu bari day taxaw même investisseur boobu ngay wax noonu tey ay élection day tax parce que day bëgg a xam comme ni nga ko waxee nit yaakaar kese la Abdou Wele xam nga luy suñ problème suñ réew yi politique saine loolu il faut ñu d'accord ko il faut ñu xam ne politique saine moo ñu tardel élection yëpp mënoon naa doon benn mais loolu lépp xam nga lan moo koy andi dafa am li ñu naan climat de confiance politiciens yi ñu bëgg ko ak ñu nangu ko seen dund day maanaam day wuyu si suñ dund ñoom buñ dëngee buñ doxalul bu ñuy tappale day metti ci ñun il faut kon ñu xam ne politiciens du caaxaan parce que suñ dund ci ñoom la aju nii la yàlla dogal yàlla nii la ko dogalele kon ñoom seenu njub suñ dund lay ñooy ñëw seenu jubadi tamit day laal suñ dund waaw kon loolu lépp il faut ñu comprendre ko kon politicien du caaxaan mais xam nga Sénégal ñun ñu bari dañoo jàpp ne politicien benn waay la buy dem noonu rek garaawul quoi nañu xam ne nag seen dund moo maanaam moo tegu suñ kaw dund parce que buñ doxalul day metti ci ñun fii li fi am dafa am ni ñu naan politique seen moo ñu tardel wallaahi alazim da ngay nekk Italie xëy suba ñu ne démb lañ doon voté sénateur wala démb lañ doon fal maire yi doo ko yëg italien bi ci boppam bëri na ci ñoo xam ne duñ voté ji yëguñ na sax élection ma ngay am lu ko waral mais parce que dañoo dépassé affaire yooyu benn mbir la boo xam ne ku militant intéressé wu da nga fay dem di nga xam foo leen di xamee après nga dem lijjanti ko dox ko mais dëgg neexul bëri na immigré boo xam ne tey bu duggoon fii nga ne ko Italie kañ la gëj a def élection du ko xam du la ko mas a wax mais parce que tout simplement mbir la yoo xam ne c'est normal day jàll noonu malheureusement nag ñun suñu réew yi lépp lay kale lépp lay taxawal mais loolu lépp politique seen rek ñu ko teg buñ la waxoon ñaata alal lañ ciy def da nga koy weddi moo tax après élection réew mi day dëgër day kale mais parce que lañ yoroon yëpp def nañ ko ci élection yi. Abdou Wele stabilité mooy lépp ci réew Sénégal duñ ay yaafus Sénégal nekkul dëkk bu war a metti parce que fii ñun dañuy dund ci solidarité partage loolu bu amee dëkk bi warta metti te fii ay jàmbaar lañ ay liggéeykat lañ kenn bu tanee ci famille bi day feeñ ci famille bi kon ñun warul nekk dëkk yu metti yooyu fii nekkul warta nekk beneen bi mooy Sénégal dafa am li ñu naan 3 millions de immigrés yoo xam ne ay gaynde lañ ay jàmbaar lañ lépp luñ liggéey ci réew mi lañ koy dugal loolu rek xaalis buy circuler la parce que ku ci yóbbante sa rakk tey 30 000 wala 20 000 Abdou Wele dina ñëw sa biti man mi xëy na mën naa jënd benn 17 kon yooyu noonu la réew di dundee te ñun am nañ ko c'est-à-dire que ñun réew mi dëgg neexul wax dëgg yàlla suñu réew war ta metti parce que réew li koy mettil par exemple boo demee ay Afrique genn gi ñoom il faut que seen dëkk metti parce que li ci ëpp mooy dañoo jàngul dañoo tardé beneen bi mooy dañoo nanguwut a liggéey réew yooyu noonu tey par exemple Gabon am na tous les ressources mais peuple ba nanguwu ñëw liggéey mais du ca ñoom nag nit ki dañ koy tabax pour mu dem mais boo ko tabaxul na boo demee ay Afrique centrale maanaam ñoom ay idées yeneen lañ nekk ay waxi dof ay jinne ki sorcier yu kenn xamul c'est-à-dire que ñun sens yooyu yëpp génn nañ ci ñun amuñ ay problème ay xeet ñun amuñ problème yooyu noonu tey maanaam ñun wax dëgg yàlla Sénégal réew mu tane la waroon doon franchement
waaw mais kon stabilité rek ñun buñ ko amee ñun parce que ñun dépendruñ ci état tamit loolu am solo la maanaam ñun suñuy état defuñ ci ñun alal yu bari yooyu par exemple tey boo demee tubaab bi luñ liggéey 50% population ay màgget lañ ñoom lañ koy fay ñooñu dañoo am maanaam dépendance boo xam ne état da koy def ay dépenses yoo xam ne état da koy def day fay chômeur maanaam la santé est gratuite maanaam allo jom maanaam kër yi dañ ko war a jox nit ñi ñooñu ñoo am maanaam dépenses yu métti yooyu mais ñun yooyu yëpp suñu état warlawu ko ñun fii réew mi ñooy góorgóorlu solidarité partage dugal génn immigration taqale te luñ am bokk ko wax dëgg yàlla ñun suñu réew waru woon a métti